كل المحامد لمن يعصمنا مسليا على الذي يهمنا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sëriñ bi noo ngi lay nuyu di la siyaare di la nuyu ci turu njaboot gi ñëpp muy mboolem fédération Al Maarif bi yëpp rawatina commission d'organisation bi nga xam ne moo yoroon liggéey bi ci biir Al Maarif te mboolem ñi bokk ci daayira yi ñëpp seq ko li ëpp ci daayira yi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi ak bitim réew am nañ ñu leen teewal ci comité d'organisation boobu. kon ñi ngi nii tey liggéey nañ ci màggal gi ci ni leen ko comité d'organisation bi sante woon ba agsi nañ ci dajale mboolem jumtukaay yi nga xam ne moom lañ doon jëfandikoo ba lépp yemb na. Mbàkke kon njaboot gaa ngi nii di ay gone di ay mag di ay góor di ay jigéen waaye ñoom ñëpp doon jënn jëmm joo xam ne lenn rek a leen dajale te mooy pas-pas bi nag weesuwut seen yéene ci liggéeyal sëriñ bi ndax ku ne xam na ne liggéeyal sëriñ bi mooy njariñul àdduna mooy njariñul àllaaxira ñoom nag seen kàddu ñu jaarale ko ci man mii nga xam ne maa ànd ak ñoom liggéey bi lépp kàddu yi cant rek lay doon njalbeen gi ba mujj gi ak cant rek lay doon cant gi nag mooy tawfeex gi leen sëriñ bi tawfeexale wala tawfeex gi nu sëriñ bi tawfeexale ñu ànd ak moom liggéeyal sëriñ Touba bi ndax ku ne xam na ne loolu njariñ rek la. ndax Cheikh Abdou Lahad moo waxoon ne bu ngeen gisee ma di leen woo ci liggéeyal Serigne Touba damaa gis wax gi ma wax ne hadiyatullahi al muhin saaxat li xayri yallahin wal yawma billahu yuhin man saahu wa fi xadi wax gi mu wax ne sunu borom dana jariñ ci moom ku ko sopp moo tax ma leen di woo ngir ngeen jariñu ci moom kon xam nañ ne liggéey gii nu Serigne bi liggéeyloo bëgg nu jariñu rek la nun nag rafet nañ njortu lool ci ne danañ jariñu ndax kii nuy liggéeyal moom moo waxoon ne seytaane amut aw yoon ci liñ koy liggéeyal kon jàpp nañ ne liñ koy liggéeyal lu mu nangu la ba noppi kon noo ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax di la dénkaat sunu bopp di la dénkaat mbooleem njaboot gi nag ak mbooleem daayira yi ñëpp rek ñi ngi nii genn bëgg rek la ñu am te mooy liggéeyal sëriñ bi ak gëm ko ak nekk ci ginnaawam noo ngi ñaan nag sëriñ bi yow mi nga xam ne yaa mën a fas nga fasal njaboot gi ñëpp sunu borom dolli leenu wér dolli leenu mucc dolli leen kattan barkeel seeni wërsëg lool ba kenn ku ci nekk li nga yéene ci sab xol te sa doole mënu ko sunu borom dimbaleel la boppam ba li nga yéene lépp sa kattanuk yaram man ko sa kattanuk poos man ko te ñu ànd nag ak fan wu gudd lool ak mucc ci mboolem wéradi yi jamono ji bëri na ay ndog lool ndog yoo xam ne ndogi baatin la ak ndogi saahir bëri na ay gàllankoor rawatina ci ndaw ñi ak jigéen ñi bëri na ay pakk yoo xam ne day yàqal boromi pas-pas ak ku bëgg a tekki dara waaye yooyu yëpp sëriñ bi noo ngi ñaan nga musal nu ci te ñaanal nu sëriñ bi nga xam ne ku mu dox sa digganteeg lor deetoo gis lor ba faaw mu dox sunu digganteeg ay lor ba deetuñu ko gis bu mukk te sëriñ bi noo ngi ñaan sunu borom dolli ko fan wu gudd lool te dolli ko ak wér te yàggal ko sunu kanam nu yàgg ci ginnaawam xam naa li nu bëgg a wax lépp ci sunuy xol sunu làmmiñ lott na ci yëkkati ko wala tudd ko waaye nag yaral xafaaya bi aynil xalbi saahiratan koo xam ne bu la nee jàkk la nekk sa biir xol lay njëkk a gis ci li nekk sa kaw yaram ku toog fi wetam jërul ngay guddal say kàddu sëriñ bi noo ngi nii gis nga li fi nun xam nga li nu bëgg la ca dëppoog la gën te gënal nu yàlla na nga nu ko defal noonu la ca di ay lorte wala gënut ci nun yàlla na nga dox suñu digganteeg loola ba duñu ko gis noo ngi sant bu baax a baax tey nuyoo doo nga yaa ngi nii bisimilah sëriñ bi sëriñ bi nee na bismillahi rahmaani rahim mu ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki julli ji bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci kàddug sunu kilifa di sunu sëriñ di sunu yaakaar di sunu buntu ci sëriñ Touba di sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad mu ne ay kàddoom nag lu diis la ngir nu war koo jotal waaye xanaa ñu ñaan sunu borom mu defal nu tawféex ba bu nu ci junjee dara ñu xam la ca sëriñ bi jublu
kon sëriñ bi nee na sant na leen gërëm na leen cant goo xam ne njëkkul tey nee na sant na leen ci lu weesu lépp lii ñu taxaw tey it sant na leen ci nee na bis bii nga xam ne amuñu lu dul moom ndax sunu yaakaar ci la feeñ nee na mbooleem lu ñuy liggéeyal Serigne Touba nun ci Cheikh Abdou Lahad lañ koy jaare nee na kon nag bis bi mooy sunu lépp nee na kon taxawaay bi ngeen taxaw ci bis bi dara waralu ko ludul ngir jëmmi Serigne Touba ak jëmmi Cheikh Abdou Lahad mi borom bis bi Serigne bi nee na mi ngi leen di xamal ne gis na seen taxawaay ndax fan yii yëpp noppaluwu leen nelawu leen talu leen a lekk talu leen a naan te loolu lépp ngir lu yéwénal bis bi rek a tax moo ko waral noonu donte nag bis bi yéwén na ba noppi waaye sabab yi nga xam ne moom la doomu aadama war a jëfandikoo sabab yooyu taxaw ngeen ca na mu ware kon nag sëriñ bi nee na sant na leen gërëm na leen te seere na seenub liggéey nee na mi ngi leen di xamal ne ëllëg yowmal xiyaam mooy doon seen seere ci kanamu Cheikh Abdou Lahad kon na ngeen gën a dollee góorgóorlu te feddliwaat laxasaay yi ndax ab murit du wàcc ngërëmul sëriñ bi ak laxasaay la war a doon ci nun kon nanu feddliwaat pas-pas yi te gën a góorgóorlu bu baax ndax Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne mooy sunu yaakaar dafa am lu mu waxoon nee na sunu borom du def dara ci ak neen lenn lu ne ak fa mu koy jaarale nee na lii ñii lim leen may mi ngi leen ko mayee ci ñu sant yàlla yàlla defal leen ko defal leen loola ñii li mu leen may mi ngi leen ko mayee ci julli ñii mi ngi leen ko mayee ci koor ñii mi ngi leen ko mayee ci asaka ñii mi ngi leen ko mayee ci sàkk sarax waaye ñii li leen yàlla may mi ngi leen ko mayee ci ñu am kilifa gu mat kilifa nangoo womatu topp ci ginnaawam di jëfe ay ndigalam di wattu ay tereem waaye loolu lépp nga xam ne yàlla da koy maye di ko jaarale ci yooyu la sëñ Abdou Lahad daane la waxoon wax ja dafa wax ne julli war na nu koy def dëgg la na am koor war na nu koy def dëgg la na am natt asaka war nañ koy def dëgg la na am sant yàlla war nañ koy def dëgg la na am sàkk sarax war nañ koy def dëgg la na am waaye li wéer mooy nanu ngoy ci Serigne Touba te bañ koo booleeg dara moom mi nga xam ne lu mu wax wala mu bind ko wóor nañu kéng ne ci lawhul mahfuz la bàyyi ko kon na ngeen xam ne lambatuwu leen jëf jii ngeen di jëf lu leen yàlla baaxe la liggéeyal Serigne Touba yàllaa koy baaxe nit waaye du lu nit mën a fàggul boppam ndax Serigne Touba itam ku aju ci moom itam moo la tànnal boppam Serigne Abdou Lahad mii nu booleel it ku aju ci moom Serigne Touba moo la tànn booleel ak moom kon nag kàdduy Serigne bi lu muy gudd ak lu mu gàtt weesuwut sant leen gërëm leen te ñaanal leen na ngeen xam ne xolam sedd na ci yéen ci lu weesu lépp lii nu dëgmal itam xam na ne ni li weesu rek lay mel noonu lay mel kon sëriñ bi nee na mi ngi ñaan sunu borom moom mi nga xam ne dara tawu ko barkeb Cheikh Abdou Lahad sunu borom dimbaleel leen boppam suturaal leen te aar leen te sàmm leen may leen gudd fan gu ànd ko wér defal leen teraanga ci àdduna ci àllaaxira nee na bis bi daal lu ci waay sàkku si am na yàqin ci ne da nga ko am ndax bis bi àttan na lu ne kenn ku nekk nag yaa xam la ngay sàkku si lu mu doon ak fa sa pas-pas toll waaye géej boo xasee ba ñëw
kenn ku ne yaa xam duyukaay ba nga yor waaye duyukaay bu fa waay indi géej mën na koo feesal del kon kenn ku nekk sa pas-pas sa pas-pas mooy lépp kon sëriñ bi sant na te gërëm na mi ngi ñaan ñu teewee ko ay at yu baree bari te ànd liggéey bi di ñaan sunu borom di ko nangu ci barkeb sëriñ Touba jërë ngeen jëf kon loolay kàddu yi sëriñ bi sant na leen gërëm na leen te mi ngi leen di ñaanal itam lu ngeen bëgg sunu borom defal leen jërëjëf Mbacke yëpp كل المحامد لمن يعصمنا مسليا على الذي يهمنا